ñu mujj ko def li nga xam ni moo di mandat dépôt muy Mansour Faye gérer li nga xam ni moo doon ceeb bi ci Covid bi ñu koy toppi xaalis bu bëri muy 2 milliards 700 Fall bi nga gisee loolu yaakaar naa ni bettu la ndaxte waxoon nga ma ko dee nga ma ko ba wax ma ay tur bu ma neexoon sax mën naa lim waaye 7 personnes ya nga waxoon mu mel ni daanaka tàmbali na noonu nag tàmbali xanaa ci 7 personnes yooyu moom Mansour Faye arrestation am démb lan la def ak lan la ci misaan bi woon ci ay mbiram. waaw jërëjëf sëñ Xaadim dara bettu ma ci. ndax set yooyu ma waxoon ne ñooy setu jëmm yi waxoon naa ne bari na arrestation yoo xam ne ñenn ñi doon nañ leen yóbbu kaso te fekk na tëju fooxal la waaye nee naa la monument yi dëgg ñi nga xam ne ñooy tax ñu naan diw te fu ñu leen tuddee ñoo xam ne kenn naatablewul woon ni kilifa lan amoon nañ lu ñu doonoon ci réew mi wala monument woon nañ ci réew mi te ñu dem si jëni muy prison yooyu 7 personnes la 7 personnes lan te waxoon naa la fii ne au suivant la. au suivant la waxoon nga ma ko. ma wax la tamit ne la ñu ngi ci Zul Hiqda. Zul Hiqda mooy 11e mois man la mooy 1 plus 1 égale 2 2 mooy si jëni rek ndax 353 mooy 11 rek. ndax 3 plus 5 plus 3 égale 11 mooy 11e mois. moo tax ma ne ñu bari ci monument yi ci Zul Hiqda bi lañ doon dugg 3 dugg nañ. Sophie Galadima dugg na. naa di ko ndokkeel di ko masawu waaye tamit ki nga xam ne mooy Moustapha Diop. moom it dugg na. dugg na ci Zul Hiqda waaye ki démb rek Mansour Faye. moom it dugg na ci Zul Hiqda. ndeysaan. moo tax mëntoon a ñàkk ci parce que. misaan daal sëñ Xaadim dafa wóor. dafa kiimaan te dafa mat di bàyyi xel te dafa mat di deflu parce que da lay fegal de ay alerte naa de wax naa ba sonn ay doomu aadama moo dëggal bopp. ñii di seetaan te yàgg naa wax na leen doom ba yëf yaa ngi fi. nañu fegal seen bopp sijji ni am na de. waaye yooyu yëpp te nag nee woon naa la dafa desaat na ba ma naan la sëñ Xaadim mat na ci ñii di 7 personnes yaa ngi nii ma limal leen ñoom ñëpp seen tur. kama leen a xam man leen nag président Macky Sall lañ doon def bëgg a def 8e ba. moo leen bëgg a mottali woon 8e. li man nga ma ay tur de wax nga ma ay tur de. wax naa la ñëpp. waaw. te des na nag. des na kay. ñooñu bu ñu jógut ñooy mottali 8e ya. waaw même ñi joxe ci suuf waxuma la ay homme d'affaires de ñi nga xam ne ñoom kii wuñu woon même bu ñu doon politique sax ñooñu du ñu woon ay ministre. waaye boo déggee moo wax la ñenn ñi 7 personnes yooyu. ñooñu dañuy laale ci ñoo xam ne tey kenn werante wutoon ni nàngam am na sax ñu joxe ci suuf sëñ Xaadim. ni ma la ko waxee léegi. waaw am na ñu joxe ci suuf jàppoon nañ ni kenn du leen woo waaye nag dañ leen di woowaat ci yeneen dossier. xanaa ñooñu mucc nañu. déedéet dañ leen di woowaat ci yeneen dossier am na beneen page boo xam ne page booboo gën a doy waar sëñ Xaadim. est-ce que. fu wàllu nit di mucc. ba noppi nag tëjante bi nag gën a ñëw nag ne woon naa la ay. ñi nga xam ne ñooy ay Azura seen dossier booba ak ñoom kii ni ñu koy waxatee Kayre ak ñeneen ñooñu ay Abdou Nguer yàgg nga ma ko wax ma ne leen ñooñu tëju takkandeer la waaye tëj gi may wax ne dañuy tëj ba tëjante si seen biir ak dëgg-dëgg opposant wu ñuy opposé Pastef ci Pastef la ñuy jógewaat si ay ñu doonoon dara ba noppi doonatuñ dara ñuy bëgg xajamal yëf yi. waaw coow li na xus rek sëñ Xaadim loolu ma nga ca kanam. est-ce que te daañu dem ba toll foofee ba noppi tamit waa Pastef ñoom it ñu génne sarax am na lu leen di yot loo xam ne moom baaxul ci seen parti bi dara. lu leen di yor bu ñëwee waaw bu ñëwee day xajamal seen parti bi bu baax a baax a baax te leen eseg loo te am na coowaloo ak fenqaloo ak ay mbir yoo xam ne ni ngi tàmbali sëñ Xaadim benn par benn di juddu nànk-nànk ci suuf yooyu moom bi ni ñu ko gisee daal moom bu ñu ko fegul ñoom. dañ ci bëri ñoo xam ne sëñ bi dañuy doon am ndombal tànk ñu perte seen ndombal tànk. ñii dem di coowaloo coow lu méttee métti yu bëri di judd ci Pastef mais Pastef fu mu ne nii moom seen naa saxaar soo xam ne ak tàq-tàq boo xam ne bu ñu ko fayut seen biir bu nee jëppet rek lu nekk mën na cee bokk na ci li ma doon wax ne noonu gudd war na neex waaye boo moytuwul du gudd du neex de sëñ Xaadim bokk na ci li koy gàttal buñ ci dul kilo liibar lañ ci de. ci ñenn ñi nga xam ne ci Pastef lañ nekk. naka ci pexe. naka ci pexe mooy yor puso rek ñaw. waaw ñawal. waaw ba noppi tamit seen diggante ñaari kilifa yi ñu ñàkk ko
dama waxoon dellutu ma ci ginnaaw de dañoo toll ci faasu la ma seenoon muy bëgg a dugg ci dëkk bi rek ak yooyu luñ koy fegee tamit taxaw seen ginnaaw mais am na loo xam ne moom intérieur bi la intérieur bi nag suñu Xaadim dama ciy xaar ku ma ca defloo waaye ku ma ci defloo du ma ca def mais nag extérieur ba moom loolu ku leen ci dut baaraam ma damm ko waaye la di intérieur bi noonu seen mbiru bopp la ñoo cay war seeni oto ñoo cay dund ñoo cay palu ñoo cay def nangam ñoo cay bénéfice wu kon nag loolee boo ci defee rek yàlla ne sëñ maam Cheikh mii kat foogoon naa ne ku ñàkk ku am fulla la waaye nekk ku ñàkk fayda la ci côté bi xamul li ma ko jox. déet waay. waaw moo tax mi ngi noonu li ma ciy mën daal mooy baaxee leen wax leen ko rek na leen daal ci biir. déglu leen misaan gi. te man si li ma jaaxal mooy sa ñi sa gën a mag pourquoi loolu ñi sa gën a mag gën ca nekk ay symbole yi ci mag. waaw nañu dajawaat rek. te xam ne ndaw ñi moo ne yaakaar nañ leen de am nañ yaakaar ci yëf yi te moo ne namm nañ dem fu sori de mais li ma gis moom. ca ña gën a mag di wàcc. sëñ Xaadim loolu defarul day yàq. yaram li ngay wax te xeex bu gën a yéeme nag xeex sa bopp. nga am na ñoo xam ne ku leen xeex sa bopp nga xeex. waaw man sëñ Xaadim maa ngi sob sax di dugg ci ay kiiwu jàmbur waaye nañ génn foofu ñu dem feneen. waaye daal li wér wér mooy kaso yaa ngi fa génn moom. waaw foofu moom mënaguñ fa génn. Fall li nga wax nii wax la joo xam ni maanaam moom li ma la wax révélation dëgg tey moom da ngaa révélé xëy na peut-être ñi nga xam ne ñooy seetaan bu ñu gisee bu ñu déggee lii nga wax nii xëy na peut-être dinañ ci sàkki pexe laaj naa la léegi naka ci pexe mooy ngeen ma wut puso ñaw yaakaar naa ni moom solution bi moom yéen ñi nga xam ni yéen a ne ci nguur gi yéen ñi nga xam ne yéen a jege ñi nga xam ne ñoo di kilifa nguur gi xam ngeen sëñ Maam Cheikh Fall Al Mizane du ku leen di présenté du ku leen di wax yéen a ko gën a xamal seen bopp waaw bu dul benn bu dul ñaar seq ngeen ay jotaay toog ngeen wax ngeen mu dégg wax na ngeen dégg kon lii muy wax nii ngir yàlla jël leen ci ay matukaay comme ni ko sëñ Maam Cheikh Fall di waxee à chaque fois bul la nee gaynde ngi fee day màtte bul ko weddi waaw waaye ni nga koy expliquer sax xamal ma noo koy expliquer waaw foral sa xeer te naan du dëgg waaw kii fii ku fi jaar dee waaw tegg ko te naan leen du dëgg waaye bul fa jaar de waaw kay tegg ko te naan du dëgg waaye coow li ci Pastef waaw coow li ci Pastef de sëñ Xaadim loolu na ci kilifa gi na ci kilifa yi jóg te fay ko ak coow li nga xam ne nag am na lu ñu nar a def de maanaam benn décision boo xam ne daal mais décision boobu de sëñ Xaadim dana mel ni ba ngóor jaayee mbaam ba ne noppi du dem de décision boo xam ne jël nañ ko loolu moo mat a ñaanlu nag. loolu moo mat a ñaanlu. mat na ñaanlu de pour nit ñi nag daal ne teg ñëpp ànd ca décision boobu. waaye décision la boo xam ne sëñ Xaadim maytul maa lànk duma ko nangu bi ñu doon wax mu am ca de. décision bi moom ci fan lay xewee décision bi moom. fenn rek lay xewe ci Pastef ñoo koy décider kañ ñoo ko bëgg ñoo koy def waaye nag bu ñu ko defee ba noppi nag loolu mooy coow la nag sëñ Xaadim loolu mooy jafe-jafe ya loolu foofoo mat a ñaanlu nag. moo tax man Sonko mi. waa PM lu mu génn sarax doyut. waaw naa bàyyi noonu sax na ude lu mu wax ci bay bi feebar dañuy yaakaar ni del baa tax waaye bii noonu xam balaa gars yi di sànneeti xeer naan tabaski la bëgg tabaski da xanaa kuy joxe xeer sëñ bi kuy joxe xar waaw kuy joxe xar sàggan def dëgg yàlla xar de xanaa ba doo sàggan bay ñàkk xaru di wax ngir amul xar wax dëgg moom yàlla defal nañu tawfeex dañ ko am ba di ko joxe waaw te booba Pastef xewul mi ngi noonu waxtu la yu kéemaane waxtu la yoo xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel jataay wi wax la yoo xam ni waxu ko ngir tiital kenn dépassé nañ foofu waaw waxu ko ngir tiital kenn waxi misaan bi da jëlu mbuus la booy wax gis ku wax gis waaw wax la joo xam ne du ba ne mësuma leen a waxi neen te li ma leen di wax du waxi neen ndeysaan mu ngi noonu nañuy jéem a joxaat tolluwaay li nga xam ni moo di misaan gi ngir mën a dugganteeg moom ngir mën a fànq li nga xam ni boobu ba tey ñu ngi koy wax di si teg suñuy bët waaw waaye ni ku ñuul moom ni ma koy faral di waxee rek ñoom dañoo xaw a naïf lool waaw dañuy toog ba naan pourtant sëñ Maam Cheikh Fall waxoon na ko loolu moom nañ koy maytandiku waaw sëñ Maam Cheikh Fall li mu waxoon gis ñu ko moo ñu gënal ñun que li sëñ Maam Cheikh Fall di wax ñu koy gis loolu nag am na pexe boo xam ne bu ñu fa jaaree li muy wax nii yëpp ñu doon bu doon suñu sago chaque jour dañuy vaar bu sëñ Maam Cheikh Fall waxee ba noppi